عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا الأستاذ عبد الله سونكو، أقول لكم كل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله كونتان كيب باسكو جات وون كيبو كان دي اسلام نكو جوكو ييغي باج وون كورينيني باسكو ولا وجو كا جوكو جات اسلامي الا لمبلم ممك دي كوتي تيميتي كون نو كارندي كو نيل يو كيميتي كان كو نيلا كليا جوندي كول نو وون كو باجا كو لي بيكول بي باج سي اي سي دان تان سان وارنو كارندي كو نيلاك نكو جوكو ييغي يو ني ساساليميتي فان فان دي بوكا نكو مبوم بروم di famille mom borom diko kupalom diko kinorom tuka jolom ko joko yugom defu jeyo fe ka contane ku mbon kama koni contane gama jam na mana regmi ngari kangam na fomo na contane ay yeng ku palo di yo ku yugo di ka kamala ban ko ku joka ju len temoña san ku kambi ko wo ko roka mana kambi ye ku sa ku mo ni regoli di sa ko yam ko solo li ñaan ka contane ku mu baye alhamdullilah ko re monsieur badjo bajeen bajje modi indi simit sawuje bare ni jukmati jaat walal ku jolak no xamaye xami ka tebe mbukan kike ka buto ka fagne kolo lal en tout cas ummi asara nyaaw seppuy après ak la wanandi brok amake ni sien oni jomi je jukmati ka jaat brok ba do seppu dafa nafa beri atibo ni je jukko neena aw ku bu gana ko heeb di aw du brok ka biyo balaxo mekanisien bare indi abdallah emite woné di mangor ni di renor mañu mamat ala sande xar jaayalo yedemite neena kon aw ye jaayet biñu bekana pare ku musse ko taate ku di ka bañ ka def ba def tu ko taate bare indi awnu juke bare alhamdullilah rabbil alamin nak an kan wara ma kam gëna tuye ko contane abanana oustaz wonu kam mi ngi wonu karam ma ñi lom bom indi ngonti chami bare bi kan surprise surprise e kliya yona pure nami nak kan fon pon fa kana ñaw fe fati ka contane mati ka kan di kan kan di ko ñola wala di ka di abdallah wana lo bolami contane wana rek contane gëma ana sama bare a ko fa nga lolo accepteur mari fu bañ na bañ a simple mécanicien mais alhamdullilah ombe e salemité mari fu bañ na bañ a simple mécanicien mais alhamdullilah ombe e salemité du c'est pour le tout ce corps depuis tant ambe fatia voilà mais bou no ne lobo di quartier depuis tant diawlo jafé jafé problème bou bañ alhamdullilah c'est kago kankane kalol kanu manje kululum ko ku bouger ko je ko gorore rit ba wa jaw saza ke ala kene tate ay ka pour amon tabajo ni bajnia bay niru lomi ni jukuma kalol ko ku kan ku soforo soforo ni commencer kan ci conférence chaque dimanche pani kan des conférences mi no ken ci lu pass mi ngone ka wandi lu wona mi te mag mi diga pour aider côté côté islamé ben ku jomi ku juk ni ko ne kana wala ko bakka tardé no kam mi kon oustaz wolu bi ka paré be ka soforo mat islamé no manjut bay jano mo manj ni pour ni pour ni rimé mo no ken di léré kon jaat wol be ci mati kar fuké du gimé ngim be jaat wol lu paré paré be djoumé mati karo gal kat islamé kon mo kam mi jaat alhamdullilah fuké ni galé ngal bare sinkin alhamdullilah rabbil alamin wala bu mo no lo boli di imi la kana wo kan mi da bolé man té démé ni wo té ni mo baña ba ko lé di kon ba ci am ko do hanké jusqu'à présent i baj ba ci baj problème ba ci am bare sinkin ci salamité presque i baj kanew bare sunké ni karang mi kuñi kono fu tokku gaba kuñi ko rofto ki bakani karange sunken bar finkin jom mi ne kenesa kon alhamdulillah rabbil alamin usafalit wate mi teew emiti de mi teew bi le pour voilà message bu nu baje be ku la jeunesse parce que du jeunesse islamé wende of your december affaire de musique ba ko fa na wolé aw pour mu nu baje ya pour me fuma fa lem ga fofu la ko mi di jeunesse ku magni mati kullu nafsin za'iqatul maut banekete ano san beket banekete etanet anil etanet anifan muhammad sallallahu alaihi wasallam nane ikra alquran fa innahu yati yawm alqiyama safi al ashabihi dikaram alquran bay tanifan bay tanil parce que wa mo laba ngay jakay nano san laba ngay o laba ngay di alquran rek aw be gari mo demite kon jeune essay ku pour man ko karang man ko kat karibe nakati dunye be ga jam fay kajom ba dunye jam fay jakay no mamadi ko bert mo kam ndion de law jeunesse man ko goror man ko ngar dunie yoli ko namo de islamé man ko karang man ko ngis man ko majimi te inshallah wala ni man ni ak karang ko ñi lak est ce bawaj ko set pour mère de famille pour faire le fami ka dole pas assister hankay commencer or bare ko kemi ke pour boulay inshallah wala
fulum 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 ko fofu ngeum de salé aw a déplacer lom manu jow jow mom taté ba ka pourene lumière rew ye mais ngone façon du dunié ngeum de lay mité djoumen makamé ya ni djitim be fatu lay bayt ni sal ko sans ak borom ka djolami diko ana salé rek lumitaté ngeum de salé ngeum de labi marhaban bikum ahlan wa sahlan inshallah.